dal leen jaamu seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche de notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين بوكي جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بوكي دنيو لين دي أندلات بن ci firnde yi wone doole salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ak barkeem ku ñu wax a cheikh ahmad ibn al mubarak dafa nettali ci téere bi tudd al ibriz ca buntu fukkeel ba ak benn ne sëriñam a cheikh abdul aziz ad dabbaax du maam abdu mi ñu xam nag fii ci sunu réew mi waaye الشيخ عبد العزيز ممغما موي سيرينو الشيخ احمد بن المبارك الشيخ احمد بن المبارك نك سيرينم بوبي دي الشيخ عبد العزيز واخنا ني الصلاه على النبي صلى الله عليه وسلم كوكو مانا ديف دنجكاي نانغو موني امول سيك ساكاني صلاه على النبي صلى الله عليه وسلم موي جيف جي گن ci جيفي موني malaaka yi gaw aljana maanaam yi encercler aljana ay malaaka ñoo ko encercler wër ko ba mu daj kàpp mu ne malaaka yooyu seen sikkar mooy salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam maanaam moom la ñuy def saa su ne duñ ko bàyyi mukk lu dul ne bu leen yàlla feeñoo ci aljana bu nee tëll rek bu boobaa nag dañuy sàbbaal seen borom subhanahu wa taala maanaam tasbix bu sum borom fàdduwaatee ci seenub gis ñu dellu ca salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam gañu nekkoon te feeñu googi du doon waxtu bu nekk léeg-léeg dong lay doon diggante boobu rek la ñuy bàyyi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di sàbbaal seen borom subhanahu wa taala waaye ñoom salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen sikkar a cheikh abdul aziz nee na malaaka yooyu saa bu ñu jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam aljana day gën di yaatu maanaam ab yaatuwaayam day yokk segam malaaka yooyu nag dañ koo saxoo maanaam dañoo saxoo salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam kon aljana du dañ di gën a yaatu ak yokkoom du arrêté mukk lu dul ne malaaka yi taxaw nañ di sàbbal seen borom buñ tàmbaliwaatee rek maanaam buñ tàmbaliwaatee salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam aljana tamit di tàmbali moom it di gën a yokkuwaat الشيخ أحمد بن المبارك نينا دما لاج الشيخ عبد العزيز لتخ الجنة دي يوكو تي صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم تدو يوكو تي تصبيح ملاكي مانام سبالي ملاكي دي سبال سين بروم اك ينين اسكاري الشيخ عبد العزيز نيكو الجنة تشانم ليرو يونتبي صلى الله عليه وسلم لا مانام تي ليرو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لنجكو بيندي كون صلى الله عليه وسلم leerug sallallahu alayhi wa sallam mooy ndeyam moo tax mu namm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lool ni doom di namme waajuram wu génn ba di ko jooy nga xam ne bu déggee turam wala kàddoom ca mbedd ma rek daw wuti ko noonu nag la aljana di def malaaka yi ko wër saa bu ñu jullee ci yonente bi rek sallallahu alayhi wa sallam aljana da leen di allawti ko ci côté yépp segam ci côté yépp lañ ko fare ñoom it ñuy dandu mu di leen topp rek kon ajjana ci côté yépp lay gën di lay yokkoo waxtu wu nekk a cheikh abdul aziz nee na ni ajjana mel ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam àgg na ci bu amoon ndigalal boroomam bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee àdduna dina ko fi fekk fu mu yendu faak moom fu mu fanaan faak moom di ànd ak moom waxtu wu nekk ndax sopp gu mu sopp sallallahu alayhi wa sallam ak namm gu mu ko namm nee na waaye yàlla moo ko tere yàlla moo nëmmut loolu ndax moom suñu borom subhanahu wa taala dafa bëgg ñu gëm aljana ci kumpa
Cheikh Abdul Aziz nee na nag bu sallallahu alayhi wa sallam duggee àjjana aku xeetam aljana dina bég mbégte mu rëy lool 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 ba tax na day gën a yaatalal boppam xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam won leen teraangam bégal leen mbégte mu amul yamukaay nga xam ne bu boobaa lépp ci sopp gu mu sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak namm gu mu ko nammoon dana waral li leen mu leen bégal mbégte moo xam ne kenn mënu ko natt kenn mënu ko takk mbokk yi loolu day wone rekk ne kenn du sayyidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sayyidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul morom loolu lenn dong la ci liy wone fi ko yàlla teg loolu ba tey day wone màggaayu salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ak ngëneelam mbokk yi jullit bu ne war ngaa warlul sa bopp ab dog ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bis bu set di ko jox hadiya moom sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di ñu leen di wax lenn ci ay njariñam tey jii mooy as-salaat al-ibrahimiya mooy salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam gi nekk ci taaya ju mujj ji booy julli muy allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahima wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahim fi alamin innaka hamidun majid wax nañu ne nag mooy salaatu gi gën ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi ngir ne moom la ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam tudd ciw làmmiñam bañ ko waxee ne ko nan lañuy jullee ci yow mu wax leen salaatu googi muy allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad ba mu jeex mu di salaatu gu bari njariñ nag lool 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 ba kenn mënta wax lépp as-salaat al-ibrahimiya géejug yiw la ak yool yu rëy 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 yu amul yemukaay moom as-salaat al-ibrahimiya day ubbi bunti wërsëg yi wax nañ sax ne bunt la ci bunti wërsëg yi day dindi njàqare di dalal xel boo ko dee def sam xel day dal da ngay am tranquillité di seetali bàkkaar boo ko dee def tamit da ngay teqalikoo ak i bàkkaar dalay raxas ba nga seet wicc salaatu gi tamit day faj ay aajo waaye li ëpp solo nag mooy li al-Buxaari nettali al-Cheikh Ahmadu Saawi nee na al-Buxaari nettali na ne sallallahu alayhi wa sallam nee na man qaala haadihi salaata shahidtu lahu yawma alqiyaamati bish-shahaadati wa shafaatu lahu mu ne as-salaat al-ibrahimiya ku ko jullee ci man dinaa la seede ëllëg ca bés penc ba te dinaa la ramm loolu la sallallahu alayhi wa sallam wax nañu tamit ne di ko sikkar junni yoon dina waral gis ku tedd gi sallallahu alayhi wa sallam kon xam naa dañu yem ak yéen ci foofu rek ba beneen yoon ak jàmm